moo tax mu ne bu ñu yéexee tuuti ci kanam lu bare ci doomu julli di dootuñu amati accès ci alquran parce que duñu gis fuñ ko jàngee te nee na alquran nag mooy nooyal xol mooy defar ay cër nee na mooy sellal am xel moom la yonent wax ne kër gu nu koy jànge gu nekk yërmande yàlla di ko tuuru majtamaa qawmun fi baytin min buyutillah yatluuna kitab allah wa yatadaarasuunahu baynahum illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum rahma wa hafathum al-malaika wa dakarahum allahu fi man indahu yonent nee na benn ci néegu yàlla yi bu mu mën a doon nee na xeetu nit wu fa dajee di jàng téere yàlla bi nee na du ñu sottal njàng bu mukk lu dul yàllaa ngi sotti ci ñoom yërmande yàllaa ngi sotti ci ñoom ak dal yàllaa ngi leen di muulee mbalaanu yërmande moo tax nee na alquran mooy wàcc ak dal ci doomu aadama yeneen sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla am na ay ñoñam ci kaw suuf nee na ñoñu yàlla yi mooy ñoñ alquran sunu borom ne kon nag dee leen ko jàng te di ko jullee te ji ci def seen alal inna alladina yatluuna kitab allah wa aqaamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuuna tijaratan lan tabura li yuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi innahu ghafurun shakur sunu borom nee na way gëm yi nga xam ne ñoom day foo leen fekk ña ngay jàng téere yàlla bi ak lu jamono metti metti lu mu xat-xat ñoom danañ jàng alquran ñoom duñu ko sàggane mukk di ko jullee itam di jël seen alal di ci def waaw parce que ñun dañ bëgg alquran di nu teral alquran di suñu yëf ñu di alquran kay mooy lépp sa dërëm du dem ci alquran mais am sa toolu jardin def ko ay fleur ba mu rafet bés bu ne nga xëy jàkkaarloog fleur yi di xool oh fleur yi rafet naa dem bés bu ne nga dëkkeeku léegi fleur yëpp dee da nga ciy def ndox da ngay xëy di arroser fleur yi waaye doo xëy rek naan fleur yi rafet na xam nga lu ko rafetal ndox mi ñu ciy def ñun nag alquran loolu lañ ko bëgg a def di moobale rek alquran kay mooy lépp alquran mooy dëgg fa la nit ñi yam ak alquran de amul leneen fa lañ yam ak moom alquran rek mooy dëgg alquran kay dara mel commerce goo xam ne doo ca perte mukk ci àddina mooy def sa alal ci alquran mooy def sa alal ci téere yàlla sunu borom nee na ñu ni mooy ñi nga xam ne daañu làmboo sama njëkkal ndax man maay cantaakoon bi man seen borom moo tax ñi ngi kañ bu baax woykat bi wax ne afdalu ma yutla wa ma yuqaalu wa xayru ma yunfaqu fihi almaalu qiraatu alqurani inda annaasi kada rawa a'immatu alqiyaasi waaw nee na wallahi man daal seet naa ba seet gis naa àddina lu ñu fi yër lu mu doon yër alquran ca gën waaw journal bu ne nga liir ko heure boo xëyee ne liir naa journal yëpp te liiroo benn page alquran yàq nga sa ndoxu bët yàq nga sa xel yàq nga sa temps liir naa juróomi journaux am na ñuy liir sax lu ëpp loolu journal yi génn yëpp lañuy liir par bés àpp nañ ko ba guddi waaye mosuñoo liir page alquran loolu nu ko nit di layee ci àddina te nee na lu nit di yër ci kaw suuf yër alquran ci gën lu nit di wax ci kaw suuf wax alquran ci gën yéen doo ratatati ba jant bi so arafu alquran musul jaar ci sa làmmiñ bi yàlla bind ko pour wax soxla ci sa de dañ ci war di tudd yàlla di jàng téeréem bi nee na lépp lu ñuy def alal alquran ci gën te yow mën nga def fu ne sa alal ba mu def ci alquran parce que da nga defe ne boo ko fa defee da ngay perte loolu nga jàpp parce que du am dem mu delloosi la boo joxee junni jëlaat fukki junni ci saa si boo ko gisul da ngay jàpp ne def sa alal ci alquran loolu pertement moo tax da ngay xool feneen foo def sa alal fu la mën delloo war sa àddina mbokk yi jullit yi nañ seetaat loolu xel nanguwu ko sax waaw moo tax nee na lii nag boroom xam-xam yi yàlla baaxe ñuy xalaat di setantal ñoom ñëpp d'accord nañ ci ne lu gën ci li ñuy wax gën ci li ñuy xool gën ci li ñuy def alal nee na mooy alquran moom rek ngay def te doo perte parce que yàlla ngay fayante woog doomu aadama yi yàlla ngay fayanteel moo tax Seydina Ousmane nee na mooy xadis bi ñu wax léegi yonent yàlla Muhammad nee na xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu yàlla nee na ki ko gënal ci jaamam ñi mooy ki jàng alquran ba noppi di ko jàngale waat
xaw ma nag ci nit ñi moom xaw ma mais yàlla nee na moom ki ko gënal ci jaamam yi mooy ki jàng téeréem bi ba noppi di ko jàngalaat njabootam xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu ki ma gënal ci samay jaam mooy ki jàng sama téere bi ba noppi di ko jàllale waat ci ñeneen yan ci yàlla boole yonent ne inna lillahi ahlina min annaas qila man hum ya rasulallah qaala ahlul qur'ani ahlullahi wa xaasatihi inti yàlla muhammad nee na yàlla dafa am ay gaayam ci gaañi yàlla dafa am ay gaayam ci gaañi ñu ne ko ya rasulallah ñooñooy ñan mu ne ko ñoñ alquran ñi nga xam ne du ñu bàyyi alquran ginnaaw mukk seen yitte yépp mooy alquran nee na lii nag li muy tegtale mooy xadis bi ñu weesu léegi ci ginnaaw mooy wane ne ñi sax ci alquran ñoo gën ca yàlla ñi sax ci alquran ñoo gën ci yàlla nee na ñoo ëpp njëriñ nit ci àddina nee na ñoo ëpp njëriñ alaxira te na kon nag ku yàlla baaxi sa yitte mooy nga jéem a bokk ci ñooñu wa man yuazim xurumatillahi fa huwa xayrun lahu inda rabbi bokk na ci ormal li yàlla ormal mooy nga ormal jàngalekatu alquran mooy nga ormal alquran mooy nga ormal jàkka mooy nga ormal kaaba lépp lu màndargawu jëm ci yàlla rek nga jox ko orma boo xam ne joxoo ko sax sa bopp kooku yàgg yàlla la du yàgg li nga koy defal yanuñu yàlla suturaal te kàttanal jàngalekatu alquran yépp te may leen jàmm te Sénégal gi nga xam ne alquran moo ko tabax yàlla na ñu dund ba alquran ëpp fi doole lu dul moom yàlla na ñu dund ba alquran ëpp fi doole lu dul moom parce que loolu mooy sunu njëriñ bi ñu génnee alquran ci sunu yar ci lañ commencé gis xeeti jikko yu bon yi ak xeeti rey yu bon yi waaye bi nit ñi di jubali daara ya di jàng di defar seeni jikko di tàggatu wax dëgg yàlla gisatuñ woon lool